dal leen ak jàmm ci sunu seen ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey jii nag ñi ngi leen di indil histoire golo ak benn paa bu ñuy wax Baye Moussa. dafa am benn dëkk bu ndaw bu nekk fii ci Sénégal amoon benn garabu guy bu mag bu fa newoon, garab gu yàgg sax même sunu maam yi sax garab gi fii lañ ko fekk. garab googu nag am kenn ku fa dëkkoon ku ñuy wax Baye Moussa. Baye Moussa nag paa bu màgget la woon, sikkim bi weex tàll, bët yi di tàkk, mais nit ku mënoon joxe conseil la, mën wax ju baax. dëkk bi ñëpp a daan ñëw ci moom mu leen di conseiller, même chef de village bi sax foofu la daan ñëw mu koy conseiller. un jour nag benn ngoon ci noor bi foofu wow koŋ tawul, am benn ngelaw lu foor bu amoon ci dëkk bi. Baye Moussa mi ngi toog ci wetu garab gi di seen ngelaw li di ñëw, ngelaw lu foor sax. ngelaw loolu nag indaale benn leget bi di naaw ànd ak ngelaw li ñëw ba ci tànku Baye Moussa rek taxaw fa. Baye Moussa nag ba mu laalee leget gi dafa wax ni que góor gi, man la legetu dëgg bi, man xam naa lépp, xam naa nan la ñuy lijjantee problème dëkk bi, xam naa nan la ñuy def ba taw am, xam naa nan la ñuy fajee nit ku feebar. Baye Moussa nag kontaan ba mu déggee leget gi wax loolu, mais mi ngi tiit tamit naan lii de bu ma ko bàyyeeg waa dëkk bi, am na ñoo xamante ni daan ko jariñoo pour def ci lu baax, mais am na ñoo xamante ni daan ko jariñoo pour def ci lu bon, yàq ay doomu aadama. ci la ni xaaral ma jël leget gi aj ka ci kaw garabu guy gi ci kaw a kaw. ci la ni kiy def effort pour yéeg ci kaw, koo xamante ni day gëstu, bu ko gisee moom kooku dana ko jariñoo ndax dana xam njariñ bi leget gi am. ci dëkk bi nag dafa amoon benn golo bu fa dëkkoon. golo moom xam ngeen ni mu mel, moom yàqkat la, tuuti la def, yore ay ngandi bët, geen gi gudd, mais xel mi moom li ci nekk yéena ma ko gën a xam. moom mus na ba mel ni lëg, mais tamit tiit na ba mel ni xale bu ndaw. benn suba nag golo da doon wut mango yu mu lekk. ci la dégg ñaari xale yu jigéen di waxtaan. kenn ki ni que dégg nga Baye Moussa nee na jot na legetu dëgg bi, mais mi ngi ko denc ci kaw garabu guy gi. golo nag ba mu déggee loolu ni kon lépp li ñu war a xam, lépp lu ñu war a def, savoir bi ci monde bi yépp man maa ko nar a am pour man kese. léegi kenn dootuma tooñ naan ma danga gàtt xel, mais léegi golo boroom xam-xam lan may woowee. guddi gi nag ba jant bi duggee, weer bi commencé leeral asamaan si, golo ñëw ba ci guy gi taxaw, xool ci kaw xool ci suuf ni guy gi yow ngande nga, mais xam nga ma, man la golo. golo nag ci la commencé yéeg ci kaw garab gi di yéeg ba jot leget gi. ba mu jotee leget gi nag ci la ni maa ngi nii ki ëpp xam-xam ci àdduna bi, maanaam golo am na allumette. mais ba mu jotee leget gi ba pare nag dem na ba àgg ba ci leget gi de, mais pour wàccee leget gi moo doon problème am, ndax leget gi dafa diis. mais pour mu wàcc mu ne xaaral ma jël leget gi takk ko ci sama ndigg, comme ça ma wàcc ak moom ndànk-ndànk. mais ba mu ko takkee commencé wàcc, loxo yi di ratax, leget gi gêné ko, mënul wàcc. mu jéem ba sonn mënul wàcc. fekk am na benn monaat bu ñuy wax kumba bu nekkoon foofu, moom mi ngi gis lépp. ci la ni ko golo, li ngay def nii baaxul de. golo ni ko noppil yow, man instant bi maa yor xam-xam bi nekk ci àdduna bi yépp, lu ma neex laa ciy def. monaat ni ko boo bëggee wàccee leget gi danga koy teg sa ginnaaw, nga wàcc ak moom ndànk-ndànk di nga agsi. golo bëgg ko déglu, mais xam na ni loolu rek mooy solution
après mu def li ko Monad wax wàccee leget gi ba ci suuf. ba mu àggee ba ci suuf nag golo commencé tëb di ree di fecci. si la ni waaw lii yéeme na de, man maa ngi yore xam-xam bi nekk ci àdduna bi yépp te yow yaa ma jox conseil bi nga xamante ni moo tax ma wàccee leget gi te amul benn problème. golo nag si la commencé di xalaat naan kon yor xam-xam bi nekk ci àdduna bi yépp taxul nga yilif àdduna bi, faaw nga am xel mu sell xam nooy doxalee pour nga mën ci génn. boo amee xam-xam te xamoo noo koy jariñoo wala nga koy jariñoo nu bon, loolu amul benn njariñ. Monad ni que gis nga xam-xam du loo xamante ni dañ ko tëj fenn rek, déedéet. xam-xam dalay jaral nga dox dem wëri fu mu nekk, te boo ko amee nga xam ni nga koy jariñoo, ndax xam-xam kenn moomu ko. boo demee gëstu rek di nga xam nooy doxalee ak nan ngay def ba réussir li nga bëgg réussir. ndax parfois nga gis koo xamante ni am na xam-xam mais nim koy jariñoo moo baaxul, da koy utiliser lor ci ay doomu jàmbur ci loo xamante ni alalu àdduna kese la. loolu nag du lu baax. golo ni ko waaw Monad, tey moom wax nga dëgg, li nga wax nii lépp masuma ko xalaat. si la ni ko magkat jar na bàyyi ci réew, ndax yow mii di Monad yaa ma mag fuuf. ba ma juddoo fii laa la fekk, samay parents yàgg nan may wax say wax ni ma naa la déglu, mais man maa dëgër bopp rek yaakaar ni lépp lu ma bëgg def rek mën naa ko def. mais bés ni ko tey naay déglu say wax di déglu say conseil yow ak Baye Moussa, ndax yéen ñaar yéen a gën a yàgg ci dëkk bi te dëgg rek ngeen di wax. yéen a ngi joxe xam-xam, yéen a ngi tax ku nekk ci rabu àll yi di xam fu muy teg tànkam, ba si nit ñi nga xamante ni dañ ñu sonal xam nañ bu baax ni ñuy def pour defar seen dëkk, te ñi ngi ci loolu di defar seen dëkk bu baax. man mii di golo nag man maa orgueilleux yaakaar ni képp ku ma gis rek man maa ko gën, te du noonu. nit da ngay wàccee sa bopp, xam fi ngay teg say tànk, xam bu baax ñi ngay jox cër, respecté nit ñëpp. du ko gis rek jàpp ni yow yaa ko gën. te xam-xam bii nii nga xam ni moom laa yor nag duma ci def lu bon, dinaa ko utiliser ni mu waree. ku ma si mën a jàppale la si, ku ma si mënul jàppale ma wax la mënuma la jàppale, nga dem xooli leneen. Monad ni que yow golo ba tey di góoma, xam-xam du loo xamante ni dañ ko tëj ci benn kubéer rek nga koy tijji pour mu ñëw, déedéet. xam-xam da ngay dem nga gëstu ji pour xam. golo nag si la yéegaat ndànk ci kaw garab gi, tegaat fa leget gi. ba mu tegee leget gi nag si la ni kumba Monad, man maa ngi nii di dem wuti xam-xam. ba mu demee nag lu yàgg ku mu taseel mu ni ko golo ndax yaa ngi wut xam-xam. golo ni ko waaw man maa ngi wuti xam-xam. un jour mu am ku mu taseel mu ni ko golo ndax am nga xam-xam ak fan nga jëlee xam-xam, ndax man ma dem fa pour mën a am xam-xam. golo ni ko xam-xam de gis naa ko te am naa ko, mais maa ngi ko jëlee ci benn gémminu Monad. nga déglul nag ma jox la benn conseil. wax kenn du ko jàpp sa xol, nit lum la wax bul ko jàpp sa xol, ndax sa xol boo ko toppee rek da ngay def musiba. xol kenn du ko topp. te tamit ni ko xam-xam dex la rek, te dex nag boo ci defee barrage dex gi day tëju, mais bu fekkee danga ko séddale rek xam-xam boobu noonu day law. kon nag jàppal loolu nga def ko bu baax, xam ni loo xam rek bokk ko ak nit ñi, comme ça xam-xam bi day law, du yem ci yow kese, pour boo fi jógee ñu mën la ko xoolee. sunu histoire tey nag fii la yem. ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga.